message bii bàyyi jàllale bàyyi wax ne na nga ko jàllale moo tax bi ma ci jotee ma ne naa ko jàllale ñëpp dégg ko fal yu ballix na jàllale as-saahidu kii aji seetaan alqaa'ibu ku fi nekkutoon moo tax na ngeen ko partagé bàyyi mu ne fa inni man bari'un minhu dëñ naa ci moom waaw ootekat bi banaa ko de waaw ootekat bii dajaajalatu bii man bàyyi banaa bari'un minhu banaa ko wa bari'un min kulli man tawallaahu bañ naa bàyyi naa képp ku ko méngoon mu ne wa haada lii nag lillaahi yàlla tax ma def ko billaahi yàlla tax ma def ko parce que mbooloo ma ko toppoon ni mu bëree dajaal boobu mbooloo ma ko toppoon ni mu bëree su ko bàyyi attanee ba ak ni mu amee woon xaalis ak ni mu meloon te su ko bàyyi boole woon ci mbooloo mu mën koo jëriñ lu nekk kon bàyyi moo tax bàyyi mos ta soxla xaalis wala matériel nit ñi nag léegi boo amee xaalis waxal lu la neex booy joxe xaalis defal lu la neex bàyyi nag au contraire yow yaa sa xaalis yëpp lay jël damate sànni bàyyi faale wutoon xaalis faale wut xaduna ak lu ci biir dafay niin gëstuwul loo mooy yàlla ak nabi daal moo tax bàyyi mu ne nag lii dama ko def wa hada lillahi billahi fillahi wa naam laa taqusuna fillahi lawmatallaahi ñun ci yàlla benn yeddaa nga duñu dal parce que leeral nañ ñi ngeen war a ànd ak ñun topp leen yàlla topp leen yonent bi topp leen Cheikh Tidiane topp leen bàyyi leeral nañ ni taalibe mi war a bàyyi leen oote yi wax na ko ba sonn bàyyi leen oote yi wax na ko ba sonn bàyyi leen oote yi waaye teewul ñu tëb am na lettre bu fi jàlloon ci jamono ko oote woon ruuxu laay ca Nigéria xam nga foofu lu ne xew na fa waaye lépp lu xew foofu rek mu ngi xew Sénégal bàyyi ne laa taqusuna fillahi lawmata laa'im ñun duñu yat daa nga kenn duñu yadd ci yàlla laa nuhibbu ilaa ahlallah ñun ñaan ak yàlla rek lañ bëgg ñun bàyyi wala nuhibbu ahadan illaa fillah duñ bëgg kenn ku dul ci yàlla moo tax man Cheikh Habib léeg-léeg ñu ne ma yaay noonu yàlla bi da nga contre diw sàngam da man contre ma kenn man bàyyi rek laa bëgg man ñu ànd ak bàyyi rek laa bëgg man ku xam ne dangaa gis sa bopp ci kanam bàyyi man duma la bañ naa la mais bëgguma la te nag loolu Ibou Diouf moo ma ci jiitu ko bañ bàyyi Ibou Diouf mu ne buñ dajee du ma ko nuyu du ma ko jàddal waaw du ma ko nuyu tey du ma ko jàddal yowmal qiyaam sax buñ fa dajee ma tàmpoon ko ba mu daanu jaaxal parce que Ibou Diouf sib na kuñ bañ bàyyi man sib naa man damay wax ne man Cheikh Habib man Habib Ndiaye boobu ngeen baal xaraam na ci man ma fanaan ci tànt boo xam ne dañ fay jëmal keneen pour bàyyi loolu dafa xaraam ci man xaraam na ci man may ànd ak koo xam ne dafa gis boppam ci kanam bàyyi loolu dafa xaraam ci man xaraam mutlaqan loo mun a xam téye ko loo mun a xam waxal loo mun defal mais man bàyyi kott rokk jondi man ni te loolu laa gëm nag ànd ak nag xam naa ne ku xewu laa ci yàlla xam naa ne it buñ doon tànn ñu baax dañ ma fii baax loolu moom xamal naa ko sama bopp waaye nag bàyyi daal bàyyi continué ne wa in kaana qudar bàyyi mu ne bu fekkee qudar wa huwa waliyun min awliya allah te qudar xam ngeen ne waliyu li ci wali yàlla yi yaqulu li nabiyil mursal moom mooy wax ab yonent ne ko haada firaaqun bayni wa baynaka fii laay tàqale ko yow bàyyi mu ne kon waxuma laa ki nag moo tax am na ñoo xam ne bu bàyyi doon dund billaahi la si laa ilaaha illa bind leen lettre na leen banaa leen ba jël leen son mbooloo léegi nag mun ngaa wax lu ne ci mbooloom bàyyi mi nga bokk mais su bàyyi doon dund am na kàddu yoo xam ne ay nit wax nañ ko bàyyi bind na leen lettre wala mu ool leen ne leen génn leen ci sama mbooloo waaw parce que bàyyi du farak kuy weddi alquran bàyyi du farak kuy weddi yonent bàyyi du farak kuy weddi Cheikh Tidiane bàyyi du farak kon bu bàyyi doon dund ci saahir nii ñu xamee ko bind na leen lettre wax leen ko waaye ci baatin wax na leen ko parce que lettre baa ngi nii li bàyyi wax na ko bu yàgg mu ngi nii maa ngi nii di ko jàng kon képp ku ci nekk bàyyi mooy wax ak yow du man ay na xutwati lil anaami saadatun falam yasqa yawman man raani waqattiya man sama mbind man Cheikh Ibrahima sahaada la ñeel mbindee fi du texaadi mukk ku ma xam wala nga xam sama mbindu bàyyi laa leen di jàngal waxuma leen waxee Habib Ndiaye bu kenn wax ne waxu Habib Ndiaye mu ne dem qudar wëllu yàlla mooy wax ab yonent na ko haada firaaqun bayni wa baynaka waxuma la ak yow dajjaal bii nga xam ne yaa ngi jéem a oote ay maqaama banaa la man fa inni bari'un minhu wa bari'un min kulli man tawallaahu banaa képp ku ànd ak moom ko wéradi bàyyi ne tabayyana annana la nushibu ahadan
illa isa la sama imtisaal al amri wa ijtinaabu nahy xool leen fi mu tëjee wax ni te bayyana leer na ne ànd naa ñun bàyyi laa nusxibu ahadan du ñu ànd ak kenn illa ida la sama dara bu dafa taqoo imtisaal al amri wa ijtinaabu nahy te bàyyi tere na oote baleen oote baaxu suñ bëggee nag fi may tëjee lettre baa ngi noonu mun bëggee taalibe Baay yëpp nekk benn comme niñ koy waxee damay wax ne ñu bari ñoom ci seen jëm bopp dañuy nekk ci loo xam ne faydu gërëmut ko ñu bëgg ñu baleen ci seen xaal boobu bu ko defee ñu naan nañ bàyyi ku nekk ak xaalam nañ bàyyi ku nekk ak xaalam lépp lu yàqu moo ko yàq nit ku ne ak sa jikko man amila saalihan fali nafsi loolu amul problème vie privée nit ñi bu ci kenn dugg mais faydu bi dañ koo bokk ñun ñëpp faydu bi nag ñoo bokk Baay Ñas waykat bi ma ko ñun kanaa bokkuñ Baay Ñas gis-gis yi mën naa uute waaye du tee xaw ma lan ku nekk nangam du problème bi du loolu du gis-gis uute problème bi mooy ñi gis keneen ku dul Baay problème bi mooy ñi fi bàyyi li bàyyi jàngale na ci leneen problème bi mooy ñi indi seen téere bopp yu ñuy jàng ci biir faydu bi problème bi mooy ñi ber seen mbooloo ci biir faydu bi problème bi mooy loolu mais problème bi du question ñoo bokk Baay ñun ñëpp bokk Baay Ñas mais nag nañu ànd ci dëgg man li ma jaaxal mooy lan moo tax nit ñi ragal dëgg lan moo tax ñu bëgg a wax ne ku ne nañ ko bàyyi xaalam loolu Baay Ñas loolu ko noonu ootekat du am njëriñ nañ bàyyi ñu ànd ak iblis ñu ànd ak iblis kon yërantu mission amul njëriñ neen bàyyi ñu ànd ak kon Cheikh Tidiane mission amul njëriñ kon Baay mission amul njëriñ te Baay nee na man sama mission li ma ñaan yàlla mooy daawtu rabbi an yahumma hadi kullal wara wa yahmuduna sahi man damaa ñaan yàlla sama njub gi mat xaduna bi yëpp daawtu rabbi an yahumma addi kullal wara wa yahmuduna sahi loolu la Baay ñaan kon njub ak Baay Ñas gi benn la mooy ñu dem ci li Baay jàngale kullu shay'in Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ko ci benn lettre mu ne lépp luy defar xeet wu nekk la koy defar mooy la ko defaroon ci lu njëkk la kon suñ ne nañ delloo yëf yi ci Baay ñu bari na amuñ déedéet am nañ waaye nañ dem ci njàngale Cheikh Ibrahima Niass ngir yàlla nañ gën a jëmmal Baay te bañ di wax ci suñu làmmiñ lu yeggul ci suñu xol yi bañ bu ñu wéetee ci jotaay yi di wax ne Baay la waaye bu ñu wéetee ñunu neen ne ñun suñu bopp la buñ nekkee loolu nañ ko baax nañ jëmmal Cheikh Ibrahima kon ñu ngi am sant di gërëm donc di sant yàlla bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq di wax ne mbir yaa ngi noonu seen mbokk la woon Habib Ndiaye Alkaymoor yi lépp lu ci dëng maa ngi koy jéggalu ngeen xam ne ci man la lu ci jub ngeen xam ne ci yàlla la maa ngi seedaloo yàlla ne gaarwaalu ma kenn ci wax ji diwloo ma ci kenn yàlla dong moo tax may wax ak laayee biir te it maa ngi seedaloo ñëpp ne téere Cheikh Ibrahima laa yor lettre Baay Ñas laa jàngale lu ci jub ngeen xam ne ci Baay la te Baay du wax mu ko dëng lu ci dëng ngeen xam ne ci man la te it nekk mu woon du Baay Ñas nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh